أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu ñu ngi lay nuyu di la siyaara kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy quatrième bind bi quatrième dars bi moom nag ñu ngi nekk kon chiffre 4 mi ngi nekk chiffre 4 waaw mi ngi nekk chiffre 4 kon ñi nga xam ne nag ñoom ñoo taxaw ci chiffre 4 nit lañ yoo xamante ni ci seen wàllu relation maanaam day mën a am jafe-jafe waaw maanaam ay jafe-jafe mën na cee am lool sax ci wàllu liggéey moom day diggu dóomu ci seen wàllu liggéey maanaam am bu xaw a bari mën naa jafe maanaam xaalis bu bari am bu bari laal duñ ko maanaam mën naa xaw a jafe ci ñoom. wér-gi-yaram tamit naka noonu nekkul loo xamante ni lu leen di yomb la lool maanaam bokk na ci nit yi nga xam ne ci dogalu bi yàlla maanaam dañuy mën di tawat lu bari ak tawat da leen di yomb waaw mooy xeet nit yi nga xam ne daal daanaka dañuy feebar ak feebar rek waaw ñuy taxaw ci chiffre 4 wàllum tukki tamit yombul ci ñoom waaw waaye nit la koo xamante ni ku am gëm-gëm waaw ku am gëm-gëm la ba pare day doon koo xamante ni day mën a muñ tamit day mën a muñ lool moom mi nga xam ne dafa taxaw ci chiffre 4 day am gëm-gëm waaye nit ku mën a muñ la yi baax ci moom nag ku mën a muñ lay doon waaw ku mën a muñ lay doon te it foo ko fekk tamit day def effort yu baree bari waaw foo ko fekk day def effort yu bari ku yaru lay doon tamit waaw ku yaru lay doon day yaru lool ku wóor waaw nit la ko xamante ni day ku wóor la li gënul ci moom day xaw a naqari deret waaw nit la ko xamante ni maanaam du neex deret daal waaw nit la ko xam ne day dëggu dana wóor dana yaru waaye neexul deret waaw dafa xaw a naqari deret mooy ki taxaw ci chiffre 4 waaw day doon nit koo xam ne dafay autoritaire maanaam waaw dafa yeex moo tax mën naa bari problème ci wàllu liggéey maanaam day yeex dafa yeex waaw ñi nga xam dañoo taxaw chiffre 4 ay nit yu yeex la ñuy doon moo tax ci seen wàllum liggéey loolu mën na la ci indi mën na am problème ngir yeexaay gi ci seen wàllum liggéey bu dee ku góor day gaaw a yéemu ci boppam waaw bu fekkee ku góor ki nga xam dafa taxaw ci chiffre 4 maanaam bokk na ci nit yi nga xam ne dañuy yéem seen bopp waaw day gaaw a yéemu lool ci boppam waaw loolu daf koy waaye cat daf koy yàqal lu bari wàllum cat daf koy yàqal lu bari waaw feebaru tiitaange waaw da koy dikkal waaw bokk na ci nit ñi nga xam ne maanaam feebaru tiitaange da koy dikkal jékki-jékki di tiit te du xam lan moo koy tiital waaw jékki-jékki di tiitaange yu metti maanaam ñaare ki taxaw ci chiffre 4 feebaru tiitaange maanaam daf koy dikkal lu baree bari waaw kon moom dañ koy digal nay saraxe ñetti ginaar waaw ginaar gu ñuul ak gu weex ak gu xonq na koy saraxe waaw ginaar gu ñuul ak weex ak xonq na koy saraxe ci ay weeram ak ci suuram bu ñëwee ci weeram nag nekkul nag weer wu mu dugg rek saraxe ko loolu day metti maanaam ci at mi su ko neexee mën na koo def ci weeram yi rek waaw jigéen lim koy wor ci wàllu xaalis day bari moom mi nga xam ne dafa taxaw ci chiffre 4 moom ku góor ki maanaam jigéen daf koy maanaam lim koy wor ci wàllum xaalis day bari waaw ci wàllu liggéey mën na cee am garaat maanaam bu dee liggéey mën na cee am garaat yu fort waaw mën na cee am garaat yu fort
jafe-jafe liggéey da koy yomb tamit maanaam jafe-jafe ci liggéey da koy yomb waaw maanaam da koy yomb waaye suñ borom it mën na koo defal mu doon ku gudd fan waaw ci dogalub yàlla suñ borom mën na koo defal tamit mu doon ku gudd fan ñaari ki taxaw ci chiffre 4 yàlla mën na koo defal mu doon ku gudd fan mën naa doon ko am wërsëg bu dee jigéen waaw mën naa doon ko am wërsëg waaw bu dee jigéen tamit day bari noon yu jigéen waaw li ñu koy yàqal day bari day mën a am noon yu jigéen te li ñu koy yàqal day bari lool sax waaw mën na koo sonal ba mën naa bari ay sëy lu ci ëpp waaw mën naa bari ay sëy waaw lu ci ëpp maanaam mën nañ ko yàqal ba wàllum sëy masalan sëy bu mu dugg mu yàqu waaw te lu ci ëpp tamit sëy yooyu bu dee yàqu ay nit ñoo koy yàqal maanaam ay nit ñoo koy yàqal moom day am jafe-jafe ci wàllum rawxaan waaw day am jafe-jafe ci wàllum rawxaan moom it bokk na ci jigéen gi nga xam ne dafa taxaw ci chiffre 4 moom it day mën a am benn rabam day mën a soxor waaw rabam day mën a soxor saraxam nag ñetti ginaar la yu bokkul waaw ñetti ginaar yu bokkul waaw moom tënkuñ ko fenn ñetti ginaar yoo xam ne ni daal bokkuñ waaw couleur yi daal bu nuroo waaw mu génnee ñett yi ci semaine bi maanaam ci semaine bi bokkul la koy génnee bu ko dee génnee maanaam du ko génnee ci benn semaine da koy génnee ci semaine yu bokkul masalan génnee ko ci semaine bi bàyyiwaat ba semaine ba ca topp mu génnewaat baneen bi bàyyiwaat ba semaine ba ca topp mu génnewaat baneen bi comme noonu la koy defee waaw kon tabi'am mi ngi nekk turabi muy suuf lawnuhu muy couleuram mi ngi nekk al axdar couleur bu verte burjuhu mi ngi nekk as samsu kon al yawmu mi ngi nekk al ahad dama juum def al xamis waaye al ahad la waaw kon al ahad la xam ci mbind mi laa juum def al xamis waaye al ahad la boo toppee biddiw bi rek raqamu nisa maanaam chiffre bi chiffre jigéen la waaw moom nag ay saraxam ñetti ginaar la ginaar gu weex ak ñuul ak xonq maanaam yooyu mooy saraxam weex ñuul xonq yooyu mooy saraxam ay weeram mi ngi nekk février juillet novembre août octobre li mooy weeram suuram nag mi ngi nekk 15 17 19 26 29 loolu mooy ay suuram